alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi sallallahu wa taklif wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci suñu tedd gi ci waxtu tedd gi ci barabu tedd gi nekk di leen bal àq di leen bal àq ñaan suñu borom tabaraka wa taala dina dolli suñu kilifa bu mag yi tawfiq mu fi yàggal lool ba mu eggale yéen ñi nga xam ne moom la am ci diine ji xam nañu ne jamono yi toll wala ajuma yi weesu doon waxtaan ci mag muy su rajab weeru rajab waxoon nañ la tey lépp waxoon nañ ko na ca gën a lii ca am mooy wàcc ci li wàcc jaamu yàlla kenn ki nga xam ne suñu borom di farataal ci yebal malaaka yebal kenn dafa woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dem ci moom wàcc ko ci moom jox ko farataal ko ci xeetam loolu nag la muy tegtale mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo mën a jokkale nit ak boroomam mubasharatan maanaam kenn du wax seen diggante mooy julli yaa ngi taxaw ci kanam suñu borom kenn du wax seen diggante jàkkaarloog moom loolu nag moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ñi gën a jege yàlla gën a jege yàlla ci ay yëngatu mooy taxawalee ñaan yàlla ci barab boo xam ne nga gën a jege yàlla kon bu ci nekkee war ñaan yàlla ñaan yàlla te mooy la nga ñaan aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa saajid akthara du'a loolu wane na am solo diine kon nañu mooy jaamu yàlla gi nga xam ne bu ëllëgee ba ñuy xisaab jaam ñi di leen réglé seen jëf bu baax ak yeneen ya dañuy seet julli dañuy dëkk seet bu seetee mu baax yëpp defar na yëpp bu seetee mu mel neneen alhamdulilah yeneen yi des am solo la ci jaamu yàlla mooy jaamu yàlla gi nga xam ne mooy rot mukk wàcc mukk mu kalaf julli du ko wàcc mukk fii ak mi ngi nekk mu kalaf amam xelam borom xelam fii ak mi ngi amam xelam rek julli du wàcc gan anam wokkoon sax te yëngal maanaam waaye mi ngi am xelam day julli ci am
war mooy lépp loo nekk nodd da ko gën a rëy nodd da ko gën a màgg kon bàyyi lépp dem ca julli ga bokk na ci ay taxawaayam tam moom daawul julli lu dul jaal benn waxtu rek ca la daan julli waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awal awqaati ci jaamu yàlla yi gën ci jaamu yàlla yi mooy julli ci jaal benn waxtu daaw taxali koog loolu waaye daawul julli ci lu dul mbooloo rek ci la daan julli moo daan jiite ñëpp boo gisee ñu ne Sëñ Tuubaa kenn daawul ko jiite mooy da daan julli si te mooy jiite ñi des ñëpp ay maama moom la ñuy doon julli mbooloo rek da daan julli waaw mbooloo rek daan julli ñaan na ko sax sunu borom tabaraka wa taala taqale koog julli mbooloo mu taqale koog moom mukk li hab bihi talaazuma aljamaa fi kulli fardin waqbalan di taa ñaan na sunu borom tabaraka wa taala mu taqale koog julli mbooloo te julli mbooloo moo gën julli kenn juróom-ñaar fukki yoon ak juróom wala juróom-ñaar fukki yoon ak ñaar ak wala lu ko ëpp sax di ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mu sa taqale ko ak julli mbooloo waaye dafa dem ba dem sax de man même bu ma demut te jumaa ja it fi may jullee ñaan naa yàlla mu def ko jàkka muy kër gi mu jullee ci kër gi sax yàlla daf koy def jàkk mu ngànt tax mu jullee ci kër gi yàlla daf koy tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuura nee na suuf sëpp defal nañ ma ko jàkk suuf sëpp defal nañ ko jàkk fu la julli fekk rek taxawal julli boo mënta jëm ca jàkk ja wajal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan an laa yakunu saajida loolu lépp tegtal ne fonk boo xam ne sëriñ bi fonk na ko julli ci ñaaxe waaye yemutoon ci sax fonk ko waaye dafa àggoon ci di tere képp ku koy liggéeyal ba àgg ci fu ñu leen waxtu bi tàbbi na loo doon def ci liggéey ba na nga ko bàyyi ta dem julli da nga bàyyi lépp waxtu ba tàbbi rek dem julli ci xam ne léegi ndax soxlay adduna yi du jeex waaye képp koo xam ne soxlay adduna yi dox na sa diggante julli doo jariñu ci soxlay adduna yi doo jariñu ci julli waaye képp koo xam ne julli dox na sa diggante soxlay adduna yi da nga jariñu ci julli da nga jariñu ci soxlay adduna yi loolu wane ne loo mën di def rek julli jotee bàyyi ko te du la yàqal ca la nga doon am war a am dara di ci adduna yi sax am na ci ñoo xam ne buñ nekkee ci fenn fu ñuy jaayee client yi bari lool waaye seen waxtu nopp lu jot na dañuy daal di tëj seen bitik daal dem ak lu client yi bari ak lu ko njëriñ moom laa da koo xam ne nag ngay commerce bi yàlla boo xam ne pay gi yàlla moo la ko yoreel dem na ba àgg yi sax koo xam ne da nga ko doon liggéeyal xamoo ne moom nii la mel ci julli nga liggéeyal ko ci gannaaw bu waxtu wi tàbbee su yégée na loola am na la nga liggéeyoon day wax ne nañ ko dindi bu dee ay sàkket nañ ko dindi bu dee ay daaj lu ñuy daaj nañ ko daj bu dee lu ñuy togg nañ ko saraxe dañ dem saraxe ko man nangul dara luñ ko defal ci loo xam ne daa génn julli daa dugg ci biir julli moo xam ne ma amut laa xayra fii amrin yaxulu bayna al mar'i wa bayna al ibada am aw yiw nekkul ci lu dox digganteem ak jaamu yàlla amut yiw mu ne ci loola loolu aw yiw nuyu ci nag loolu lépp li muy tegtale mooy sunu borom tabaraka wa taala fi mu teg julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu teg julli waaye sëñ Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moom it fi mu teg julli ci ak màggaay ak ab rëyaay waaye nag ndax julli gune rek moo am loolu
gëneel lu mag loolu ak lu rëy loolu ñu ciy wax ndax julli gu ne rek moo ko am julli goo xam ne kaw gi rek moo rafet waaye li ci biir dara newu ci xarakaat jaw fa laa maanaa laha yëngatu rek nga yëngatu nii di sëgg waaye dara newu fa ci biir julli googu tax ñuy wax gëneel yi ñu wax ak fonkeel gi ñu wax ak daraja bi ñu wax julli gu ne rek amu waaye julli gu mel noonu amu waaye gan jullee ko am mooy julli goo xam ne ñaari sart da caa daje ñaari sart yoo xam ne julli gum daje rek wala sa ca am yaakaar ne yii ñu tudd ci magaayu julli ak daraja julli mën ko am kon ñaari sart yooyu mooy yi nga xam ne loolu ñu wax ci julli ci ay njariñ ak ci ay daraja bu mu am julli googu moo tax ñuy wax julli goo xam ne ñaari sart yooyu daje na ca muy wér ak teewlu sixatu wal xushu sixatu mooy ni mel ci biti nga war a jullee ci biti ñu digle ne kuy julli noonu nga war a jullee nga jullee noona waaye wal xushu mooy teewlu ga dana ca biir nag dana sa diggante ak sa borom la wér ga nag ba ngay tàmbulee ca lan ba ngay tàmbulee ci jëkk julli ga ba ngay war a def bala ngaa julli foofu la wér gay tàmbulee da ci jëkk nag mooy laab ak jublu xibla ak suturaal sa awra képp kuy julli da ngaa war a laab te bécc da ngaa war a jublu xibla mooy makkatal mukarram la baytullaahil xaraam da ngaa war a suturaal sa awra boo xam ne bu dee góor la wala bu dee jigéen la xam nañ nan lañ ca digle yëpp nag ay détails la yoo xam ne waxtaan wi du ko maye waaye ku ko xamut da nga ko war a xamlu ndax mooy tax sa jaamu yàlla mat laab googu nag mooy laabug xadas ak laabug xabas laabug xadas mooy jàpp wala sangu wala tiim boo xam ne julli war na la bala ngaa julli boo amee lu la tax a war a jàpp da ngaa war a jàpp boo amee lu la war a tax a sangu da ngaa war a sangu lu la jàpp lu la tax a sangu da ngaa war a sangu boo mënut ñaar yooyu yëpp nag ngir ngànt nga tiim taxaratul xabas mooy nga set ci lépp loo xam ne sobe la yére yi ngay jullee barab bi ngay jullee sa yaram yi ci boppam lépp set ci sobe sëriñ bi waxee ci jawaru nafis ba mu leer nañ kon loolu mooy li la war bala ngaa julli mooy nga laab jublu xibla suturaal sa awra ñaareel ba mooy li nga xam ne ci biir julli gi nga koy def wala bu julli gi tàmbalee ba ca njëkk mooy yéene innamal a'maalu binniyaat lépp lu ab julli di def rek yéene moo ko teqale ak aada yéene ja rek yéene julli farata ngir yàlla julli ajjuma ji dama fas yéene julli ajjuma ngir yàlla dama fas yéene julli tusubaar ngir yàlla dama fas yéene julli takkusaan ngir yàlla waaw nga wax loo nga teewlu loola ci sa xol wax nga ca làmmiñ amut solo la am solo mooy nga teewlu ci sa xol ne lii ngay def julli gii julli sàngam daa fas yéene def ngir yàlla loolu rek moo ci am solo boo ci noppee nga def kabaru armal mooy li lay dugal ci julli gi allahu akbar nga wax ko ci sa làmmiñ te taxaw wax ko sopp nañ ca nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg wala ba mu tolloog say nopp nga jàng faatiya ak aw saar wala ay aaya yoo xam ne moo ca war a tegu ba noppee nga rukoo bu baax ba dal yarka xatta yatma inna itminaan ngay rukoo jàpp ci sa ñaari óom sa gannaaw jub nga bañ a sëgg bañ a siggi waaye nga sëgg rek sëgg boo xam ne bu xam la jàpp ci sa ñaari óom wax subhaana rabbiyal azim ñetti yoon wala benn yoon boo rukoo it nga siggi ci rukoo bi ba taxaw sat dal na sami allahu liman hamida loolu it ñu bari li tax ñu di ko wax mooy dañ ciy juum dañuy rukoo wala ñoo siggiwaat ba taxaw ñu sujjóot loolu boo ko defee rek bàyyi nga farata ci julli yëkkati ko gi ba taxaw day farata moom it boo ne sami allahu liman hamida ba noppi daal di nag sujjóot sa ñaari bëti óom ak sa ñaari loxo ak sa jë ak sa bakkan lépp nekk ci kaw suuf si waaw boo it nga ne fa teg mooy itminaan tekk joo xam ne boo fa waxee subhaana rabbiyal aala ñetti yoon loolu day na tekk jooju da cee bokk waaye ñu bëree bëri ci ñuy julli ñaari sujjóot yi loolu leen xaw a xàmmee sëgg siggi rek dañuy def waaw soo sujjóotee bu njëkk nga siggi toogaay bu dëgër wax
wax rabbi xfir lii allahumma xfir lii warxam nii allahumma xfir lii warxam nii ñetti yoon loolu boo ko defee def nga benn rakka boobu nag ni mel noonu la rakka yi ci des yëpp di mel da cay wuute mooy fu ñu war a yaloo nga yaloo fa fu ñu war a biralee nga biralee fa rek loolu rek moo leen wutale fu ñu war a jàngee Fatiha ak saar ak fu ñu jàngee Fatiha képp loolu lépp ay détails la yoo xam ne mi nga ca barab yi ñu ko war a xamee noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamale woon waa ji nga xam ne daal di ko julli ci kanamam te na muy jullee dara baaxu ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal julliwaat mu demaat dikk mu ne ko demal julliwaat mu demaat dikk mu ne ko demal julliwaat mu demaat dikk mu ne ko man lii laa man waa ji ne ko man lii laa man lii may def laa man yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jàngal julli noonu ñu ko waxee ca kabaru armal ba ca mujj ga ne ko nii la ñuy jullee loolu boo demee ca silaahu ahlil xawfi si waa xasida googu sëñ waa liggéey ci wesaru imamul aw fi mu woy ko ak tasawudu sixaar leeral na ca julli gu baax muy mel wala julli gu wér ni muy mel lépp leeral la bokk na ca lam ca leeral it mooy nag boo defee loolu lépp ba noppi nag li la war mooy nag nga xàmmee lii ngay def ko ni nga ko war a defee ndax buñ la laajee lan moo ciy farata lan moo ciy sunna sujjóot farata la wala sunna la jàng al fatiha farata la wala sunna la rukkoo farata la wala sunna la taaye farata la wala sunna la yooyu yëpp da nga ko war a xàmmee te xàmmee gi du ne xàmmee rek lañ ci jublu waaye lañ ci jublu sa yàqu julli ak sa defaru julli da cee aju ndax am na ci loo xam ne boo ko bàyyee julli gi day yàqu am na ci loo ko bàyyee da nga koy dabaatal am na ci loo ko bàyyee boo ko bàyyee du la wàññi dara kon xàmmee yooyu dafa nekk lu am solo ci ab jullit waaw sëriñ bi dem na ba ci li muy nett li ci téere tasawudu sixaar ak yeneen mu ne ku defut loolu xàmmee woo loolu am na borom xam-xam yoo xam ne sa julli googee yàlla nanguwu ko du julli gu wér yàlla nanguwu ko waaw ndax nee na képp ku réeree diineem te laaju ko tooñ na boppam daganul ci mukallafit muy jëf jenn jëf te xamul atteb yàlla ca loola qultu waqad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri hukmi shar'i fiihi fa sa nasu dalilun qat'i nee na lii lu wóor la loo xam ne amul wérante ku xàmmewul safarata te laajoo ko fa nga ko war a laajee ba xam ko nee na day tooñ nga sa bopp te nee na yàlla araamal doonu ci mukallaf man kaana jaahilan bi fardihi walam yas'al fa nafsahu abada wa zalam réeré safarata laajoo ko rek nee na nga tooñ nga sa bopp alal nga sa bopp sartum ñaareel bi ci julli gi nag mooy teewlu gi alxushu muy lu am solo ci julli wax ñu bari ci nun mën na noo fexe ba rafetal julli gi ci kaw gi waaye nag teewlu ko nag day manqué suñu borom tabaraka wa taala tudd na ñaari julli ci alquran genn ga mu tagg ña koy def dig leen ajjana genn ga mu ŋàññi ña koy def dig leen sawara ñoom ñaar ñëpp ay jullikat lañ qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashi'uun ñiy julli te teewlu seen ak julli ñooñu day yàlla tagg na leen dig leen ajjana waaye fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun ñiy julli te duñ teewlu seen ak julli duñ ca teewlu fu ne ña nga fa lu ne ña nga ca ñooñu day suñu borom taala nee na danaa leen dugal sawara seen julli googu sawara dong mu leen di julal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu nee na kenn ku ne sa julli la nga ca am mooy lu toll ni la nga ca teewlu sa julli gi lu mu gudd ak lu mu yàgg-yàgg li nga ci am yàlla di la ko fay mooy lu toll ni li nga ci teewlu rek laysa lir rajuli min salatihi illa ma aqal laysa lir rajuli min salatihi illa ma qasha kon teewlu am na solo lool boo demee ci jawru nafis Sëriñ Tuubaa leeral na ko fa lool waaw qad nassa fi ta'lifihi man alima bi anna lis-salati nuurun azima ba ca mujj ga loolu lépp ay leeral la yoo xam ne daf cee leeral importance boo xam ne teewlu ci julli am na ko solo teewlu ci julli am na ko solo teewlu nag lu yomb lu jafe la waaye mën na si ci dimbandikoo yu bari mu teewlu googu teewlu moo tax julli jafe ñeenti rakka rek jafewul bisu set bi def lu ko gën a jafe waaye day mel ni boo koy def day mel ni day am loo koy diisal dafa diis wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin ñiy teewlu rek ñoom la julli woyof ci ñoom waaye ñiy teewlu julli day ci ñoom lool def ko day rëy ci ñoom lool naa ko def ba génn ci sax moo leen ci dugal teewlu googu moo tax julli jafe waaye nag li muy jafe-jafe nag danañuy wax ne am na benn waay boo xam ne defe naa yonent bi sax lañ wax wala daal ci asar la bokk jeexit yi nga xam ne ci lañ moom la ñuy def ci la bokk daf ne ku mën a julli ba noppi te xalaatoo dara ci àdduna danaa la jox nangam tudd lu rëy danaa la jox nangam tudd la muy jox gaa yi julli kenn ku nekk mënoo jàll ba am kenn ku ñëw koo xam ne dafa julli ba noppi ñu laaj ko yow lan nga xalaat mu ne man day góorgóorlu naa julli naa ba julli gi jeex
xalaatuma dara loolu sama borom waaye bi ma demee bay jeexal laay xalaat waa ji lu mu mën nar a jox loolu lay doon lu mu mën nar a jox loolu rek laa xalaat kooku jàmbaar la waaye jafe gi mu jafe tax na kenn mënu ko ci dimbali ko yàlla dimbali ko ci sunu borom tabaraka wa taala mu dimbali la ci bokk na ca la cay dimbali di rek moom teewlu googu mooy ba ca njëkk mooy ngay jéem a dégg li ngay jullee yi ngay wax ci biir julli gi muy ay alquran wala ay zikkar ngay jéem a dégg lu yooyu jéem koo xam lu muy tekki sa xel dem ci loolu ndax xel du jàpp ñaar soo ko doon dégg loolu rek di ko xam mën na laa fegal xalaat leneen wa ayatun wahidatun tudubbirat min fiha tafuq xadmatan min talab beneen ba ca des mooy nga dal say cër nga dalal ko ba ñi barax yi dalal say cër lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko doon julli di julli mel ni ganaar guy for waaw di cappi mel ni ganaar guy for mu ne kii day bu teewlu woon ak julleem ci xolam cërëm yi dana dal ñàkk a teewlu moo ko tey mu dal beneen ba ca des nag mooy dala ciy dimbali mooy booy julli ngay xool fi ngay sujjóot sab gis bu ko teg fenn fu dul fi nga nar a sujjóot rek boo taxawee xoolal fi ngay sujjóot boo rukkooyee xoolal fi ngay sujjóot boo sujjóotee xoolal fi ngay sujjóot boo defee loolu rek suñu borom tabaraka wa taala ci ndimbalam mën na laa dimbali tawfeex la nga daje ak show boobu te daje ak moom suñu borom tabaraka wa taala dana nag sa julli yal na yàlla dimbali ci ñu bokk ci way julli yi nga xam ne dañuy teewlu ci seen ak julli te fegal ñu julli goo xam ne doo teewlu ci sa julli ba la nga ca bëggoon ci ab yoon yàlla suñu borom tabaraka wa taala dina ko may asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu janaati yàlla asal musawiru qal lil nabi busaran wa sawiran liyado nal makr yàlla xabat li kulla san bin qad ataytu bihi lisqat bi sukriya ya xabar yàlla عمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاق مسألتي فلا كسكريا يا وأبو يا الله لغوت أزمان لك يا ملوموري وغوت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاه يا الله علمت للخيبات تعدت منتميئا عسى الأليم لاسي علمت يا الله خبرت يا قابل الأسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار